cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kii di Amadou Ba daal di nañ koy mayti ab sonkorisation foofu ca diwaan bu Paris ginnaaw rek bi mu fa doon amal ab tukki nemmee ko moom Amadou Ba nag lam fa fekk nag dara ko xeñul neex ndax ñii di patriote yi rek dañoo baare route bi ba noppi rek di ko wax Macky Sall dictateur la Macky Sall assassin la mbir mu nu mel nag waral kii di Amadou Ba rek daanaka rek taxawul fa benn yoon di joxe ab explication waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy militant à partir bi di Pastef nag ñu ngay sàkk bu baax nag ci kii di Amadou Ba ndéem nag moom mooy président ndéem moom la président ngeen ngir mu bokk ci jogante présidentielle yi dama ci atum 2024 ne leen nag na wax président mu libéré kii di Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ci jogante yi ba noppi rek daal di koy xamal ne ko Macky Sall ak nguuram yëpp ay dictateur lañ mbir mu nu mel nag noonu la patriote yi taxawee foofa ca diwaan bu Paris nekki tey ji nag yu xooy métti rek lañ ko fa daal di def moom Amadou Ba nga xam ne candidat la ci élection présidentielle yu dal ma ci atum 2024 du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen i info. Macky Sall assassin! Macky Sall assassin!